La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. liñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi jiital nag ci néew bi doomam ju baax ji di Sëriñ Abdou Mbacke Ndaw mi nga xam ni li ngeen fi wax lépp lu ci ne dëgg la mais bu ne jaar nga fi xëy na am nga ci yéene waaye jëf ji ak yeggale gi ci Sëriñ Abdou Mbacke nii la ko yàlla dogale moom ci pasteef lool nag bëgg li muy def lool sonn ci lool ba mu yegg tey fii mu yegg
dégg ngeen li mu wax yemul ci liggéey bi rek di poste bi nee na fas na ci yéene sof teeram sunu maam Cheikh Ibrahima bii ci biir mairie bi nga xam ne kenn ku ne yàgg na koo dégg xëy na sax am na ci ñoo xam ne dégguñ xamuñu ni ab teen ngi ci biir ku ci mel ni sëriñ bii toog di sëñ Cheikh Ndiaye yàgg na koo soññee ñaari baat ñoo wax mu ni teen bi de waras na koo futti ni yeesal ko kon su fekkee da ngaa yëgal ci jëf jure ji nga jëf bëgg a suubuwaat ci jeneen jëf jure ju mel noonu kenn amul sa fay ku ki nga koy defal muy Cheikh la noo ngi lay dellu sant ñu nga gërëm it di sant soxna si Mbàkke ñu di ko wax madame Mbàkke taxawaayam ci dëkk bi yépp xam nañ ko man dégg naa ko lu yàgg waaye suñu borom xam naa tey jii la mas a dogal mu janoo léegi laa ko wax naa ko dama lay dégg rek waaye teelal door a gis taxawaay bi mu dégg ko kon su fekkee ni lii dafay yegg ñu indi fi poste de santé maam Seynabou Ndiaye ñu indi fi maam Diarra war naa dal xel ndax soxna maam Diarra Diop ñii tey ñu jox poste maam Seynabou Ndiaye bii way juróom moo ni dalal bu ñuy dem Poroxaan defal ma ay bernde nu ndékki ba toirkal la ñaanalante war a jàll Poroxaan doomam lañ fi indi di sunu doom ñun ñëpp barki démb rek ànd naa daal sëñ Assane guddi yóbbu fa kilifa mu toppatoo ko fa mu dellu soit ci suñuy loxo ci tànn kon ñu ngi koy sant moom it te loolu li ko sëñ bi wax mu góorgóorlu ci rek waaye yaakaar na ni loolu rek looy mën a def ndax bàyyam kenn ku ne xam nag taalibeem ci yoon wi kon su juree doom mu jàng wàllu médecine ba ci war cee mën a yor responsabilité poste de santé fii ci Bakel rafet nañ njort ci moom ni lan ci bëgg ñun ñëpp xalaat ko ci dana ko jëf sëñ Abdou sëriñ baa ngi lay gërëm mi ngi lay sant mi ngi lay ñaanal li nga bëgg tamuy lu gën ci yow yàlla na la ko suñu borom defal ak kii nga defal jëf jure ji ndax fii kat yàgg nañu fi lool waaye wax dëgg yàlla maire ba nga ñëw nga fi xëy na yàlla nga wal lii ci yow waaye daal ak yëngatu bu nu yëg ni benn maire yëngatu nga ko fi ci wutal lu lii daal wax dëgg yàlla fekkee dañuy wax te yàlla tax rek ci yow la ma sànni kon sëñ baa ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi rafetlu sa taxawaay loolu yi nga wax sànq ne dégg naa ni liggéey bi ñu ngi koy wàññi waaye bu ngeen tàmbalee rek ma tàmbaliwaat loolu moom xam nañ ko ndax defoon nga ko ba nu ca nee fekk nga fa ak noonu fa war a fekkee jàpp ci lii nag ñëpp a ko rafetlu surtout Serigne Touba liggéey Cheikh wala poste doon maire Mbacké liggéey fi poste de santé jox ko tudde ko maam Seynabou Ndiaye ñu jox ko maam Diarra mu yor ko loolu ñëpp ko rafetlu wala déet kon na la dong yëpp ñaanal rek ginnaaw ñaanuk sëriñ bi ndax dong yi seenu ñaan ci sëriñ bi lañ koy dibbee kon lépp ci sëriñ bi la rek na ko ñëpp ñaanal rek fa mu bëgg a yegg te mu gën ci moom yàlla na ko koy sëriñ bi yeggale barki Cheikh Ibrahima allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.